tàmbali naan allahumma ballighna ramadan yàlla nag ñu fekkaloo weeru koor juróom benn weer avant dañuy tàmbali ñaan yàlla mu fekkaloo weeru koor bu weeru koor ñëwee ba ñu woor ba wari ñu toppoo allahumma taqabbal minna ramadan yàlla na nga nangu suñu koor ba juróom benn weer yi mat ñu tàmbalee ñaan yàlla fekk weeru koor noonu lañu ko jàppoo woon àggoon ci bi bëgg a ñëw dañuy mel ne kuy séentu ak gan gis ngeen Cheikh Ahmadou Bamba mbindam yi mu bind ci weeru koor léeg-léeg mu tudd ko ak dayf gan yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madad nga xam ne gan lañ ko jàppoo woon ku am gan ni nga koy terale ni nga koy séentoo ni ngay defare sa kër avant muy ñëw noonu lañ daan def bu weeru ko daan bëgg a ñëw muy weer woo xam ne yàlla nee na man maa koy fayal sama bopp jaamu yàlla gi mu ciy def yàlla nee na maa koy fayal sama bopp ak sawmu lii wa ana ajzi bi loolu lu rëy lu rëy la moo yàlla mooy fayal ko boppam loolu lu rëy la nee na maa koy fayal sama bopp dem ba wutal ñiy woor ak buntu spécial boo xam ne ñoom fa la ñuy jaare tàbbi àjjana buntu boo xam ne ñoom rek ñoo fay dugg mu tudde ko ar-Rayyaan nga xam ne bu yawmal qiyaama day woo ñi daan woor ne leen dugg leen ca buntu bee yéen a ma leen a fonk buñ duggee ba àggal mu tëj buntu ba moom la Sëñ Tuubaa di wax ci Masaalikul Jinaan naan li anna fil jannati baaban laa yaghib fiihi siwaa ahli siyaami fahtasib àjjana am na buntu boo xam ne kenn du fa dugg lu ñi daan woor kese kon weer la mu màgg weer la mu rëy waaye bokk na ci li gën a wane rëyaayu weer wi mooy yàlla dafa bëgg ñu am taqwallaahi muy ragal yàlla bokk yi nee ñu waxtaan ci jaam bi nu mu war a nekk rabbaani te bañ a nekk ramadaani rabbaani mooy koo xam ne koy askanale yàlla ku dëkk ca yàlla nga xam ne foo ko seen muy dox buy wax buy nelaw buy yeewu lépp ci yàlla la jëm lu muy def yàllaa tax te bañ a doon koo xam ne day doon ramadaani mooy koo xam ne moom weeru ko la amal affaire ak weeru ko ñëwee mu góor-góoru jaamu yàlla di jéem a sellal bu jàllee jeex na muy waree tàmbali lekk ak noonu lay waree ci lu baax lépp dootu julli dootu saraxe jàng alxuraan dootu ko def dootu naafila dootu teew jataayu diine yépp mu bàyyi ko ba déwénati ba weeru koo déwénati loolu la ñuy bañ kooku mooy ramadaan yi jullit bi nag yàlla dafa bëgg ci moom mu nekk rabbaani loolu moo tax mu digal ñu koor ndax li tax ngay nekk rabbaani mooy dangay am taqwallaahi ragal yàlla moo tax yàlla ne la'allakum tattaquun dama leen digal koor ndax ngeen ragal yàlla ndax ngeen nekk rabbaani yoon jullit bi nga xam ne weeru koor yàlla bu ko diglee da koo digle ngir mu nekk formation tey jii ñiy football bu ñuy bëgg a football dañuy entraîner ñiy bëri it bala ñuy bëree avant combat bi ñëw dañuy entraîner yàlla ne fukki weer ak ñaar yëpp dama bëgg nga ma ciy jaamu léegi am na weer woo xam ne dama koy def stage nga cay entraîner ngir bu jàllee nag fekk mokkal nga ngay pratiquer di nga jàngoon ci juróom fukki weer ak benn yi des waaye am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne moom weeru koor la ñu war a jaamu yàlla te lañu war a jàng alquran te lañu war a naafila te lañu war a sarxe te lañu war di dem jàkka ñëw gis ñoo xam ne sax weeru koor nañuy fonke naafila ko ca jàkka ja fonkuwoon ko julli farata ca jàkka ja loolu nag njumte la ndax naafila ci weeru koor baax na lool waaye rek li muy baax nag dem julli ji farata jàkka ji moo ko gën téeméeri junni yoon ndax naafila gi sax yonente bi tàmbali woon na ko ci jàkka ja ba yàgg mu bakko te julli farata moom mosu koo baax la tax ma bawoon ko mooy dane damaa bañ yàlla farataal ko ci yéen te dama leen yërëm moo tax ba bi mu faatoo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la saxaaba yi doo ko tàmbali nag di continuer di naafila ci jàkka ji ki nga xam ne weeru koor rek lay sellal weeru koor rek lay góorgóorlu kooku de daa mel ne moom weeru koor lay jaamu
daa mel ne weeru koor lay jaamu te pourtant yàlla bi fi nekkoon ci weeru koor yi de bu ñu waree moo fiy nekk weeru koor yi moo fi nekk weeru diggi moo fi nekk weeru tamxarit. loolu moo tax keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna muy xew-xew bu tiis lool boo xam ne saxaaba yi mënuñu ko woon a dékku mu dem ba am ñu saalit Omar ak ni mu dëgëre woon ak ni mu ñeme woon dem ba tàqal ko xelam di waxtu keroog Abubakar Siddiq bi mu ñëwee ba dugg ci biir néeg yonent bi ni ko Aïcha fekk na yonent bi kat faatu yàlla bindoon ci moom def na ko mu fóon lex bi ba mu génnee la mu wax jullit ña mooy def leen ndànk koo xam ne Muhammad nga doon jaamu bay ba nga bàyyi jaamu tey ndax moom faatu na ku daan jaamu Muhammad noppaloon ndax moom faatu na tey koo xam ne nag yàlla yi Muhammad nga daan jaamu borom Muhammad nga daan jaamu continuer sa jaama ndax kooku moom dafay des te dafa jóg ba mukk man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat wa man kaana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut daal di jàng aaya ba wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul ba aaya ba jeex Omar nee na ba ma déggee Abubakar jàng aaya boobu ci laa xam ne nag neexul ba neexul waaye dama doon bañ a gëm nekk am na samay tànk mënoo tamaatee ma detteelu kon weeru koor bu ñëwee bul jàpp ne moom nga war a jaamu ndax kon yow bu ñuy séentu weer wi rek soo woree ci ngay ware ci lépp te yàlla bëggul ci yow loolu yàlla daa bëggoon nga am diplôme taqwallaahi su ko defee boo amee diplôme boobu nag nga dem nag di pratiquer li nga jàngoon weeru koor ab école la boo xam ne boo ci nekkee boo demee ba am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent da ngay def examen boobu boo admee nag ñu jox diplôme boo xam ne moo tudd ak taqwa moo tax yàlla ne kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun te diplôme boobu nag soo ko amee nag waaw kay ci ngay doog a nekk nag rabbaani diplôme bu am solo gi noonu mbokk yi moo tax képp ku war a it ba weeru ko di ñëwaat déwén war nga fexe ngay jëf ay jëf yoo xam ne moo lay may diplôme boobu weeru ko occasion la ci nga am ko waaye même bu jàllee continuer ndax lu baax moo dul doy xoolal suñu maam Ibrahima alayhi salaam li nga xam ne yàlla moo ko digal ni ko tabaxal ak kaaba ci digalul yàlla mu tabax ak kaaba yàlla ne néeg bii moomu gënal ci néeg yëpp Ibrahima ba mu noppee ci loolu bu ko neexoon bàkku daal ne inna awwal baytin wudi'a linnaas maa ko defar néeg yàlla bi njëkk tabax maa ko tabax su ko neexoon bàkku bu ko neexoon mu ne def naa li ma waroon def yàlla tudd na ma yàlla sant na ma ab liggéey ma def ko ba noppi kon moom sama jaan wàcc na waaye ba mu noppee ci dafa kaaba ko lu mu wax rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim yàlla nangul ma ndax jëf ji li muy rëy rëy boo ko nanguwul du am njariñ kon weeru koor bu jàllee continuer jéem a góorgóorlu ba am diplôme boobu te jéem koo garder damay wax ne ñun ñëpp bu njël liggéey ba am dara loolu dañ koy garder ku ci am xaalis am nga ay compte yoo koy dugal pour sécuriser xaalis bi ba mën di soppati lu la neexee kenn du ci am accès suñ code yi doomu fii ne suñ code yi wéef yi ku naa xam ne fii ne kenn xamu ko kenn koo xam sa code amul ndax lan da nga bëgg li nga am ñoŋ waaye léegi boo jaamoo yàlla ci weeru koor ba weeru koor jàll loolu waru ko ñëwaat ba du yàqu xanaa xamoo ne am na ñu fekk weeru koor ba noppee te rëbbum yàlla cee jële xamoo loolu am na ñu fekk weeru koor ba noppi bu yàllee fay jullit ñi million ñoom duñu am sax 100 francs xamoo loolu moo tax lay tax sa weeru koor baax mooy bu weeru koor jàllee nga fexee nekk rabbaani ndax yonte bi sax nee na am na kuy woor koo xam ne laysa lahu min sawmihi illa al-juu'a wal atas Sëñ Tuubaa gën na koo leeral fa rubba saa'imin ma'al jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa am na kuy woor ne am na nit ñi te koor ga amu ca maanaam moom amul lan lu mu bokk leeg ñiy woor lu dul la xiif ak mar loolaa la bokk leeg ñiy woor waaye bu yomal xiyaamee dëgg-dëgg ci lay xam ne nekk dem moom
moog ñi doon woor dañoo mel ne penkook soow du am dara. kon fexeel ba nekk rabbaani même bu weeru koor jàllee defal formation ci weeru koor su weeru koor jàllee nga continuer ci loolu. rabbaani googu la ko gën a gaaw a maye mooy ragal yàlla, moo tax yàlla sant ñu koor. waaye boo xoolee yeneen jàmm yàlla yépp itam daanaka taqwa boobu la yàlla bëgg nga am ko, ndax daa bëgg nga nekk rabbaani. jëlal lu mel ne julli, yàlla ne inna solata tanha anil fahshaai wal munkar, daf lay aaya yu bon yi ak yu ñaaw yi, te loolu mooy ragal yàlla. loolu mooy ragal yàlla. asaka bi ñu ko diggalee julli ji itam daf na yonent bi sallallahu alayhi wasallam xuz min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, ba tey loolu mooy ragal yàlla. jëlal ci ñoom asaka ndax mu laabal leen, ndax mu sellal seeni bakkan. te loolu boo xasee def rek ragal nga yàlla yow. boo ragal yàlla di laab nga jóge fi di aji Màkka mu ne la wa tazawwadu, wutal ab yóbbal yu baale, wutal loo yóbbaloo booy dem. mu ne nag fa inna xayra zaadi taqwa, yóbbal bi gën ci bi ngay yóbbaloo booy dem Màkka mooy nga yóbbaale ragal yàlla. weeru koor mu ne la kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun, ngir ngeen ragal yàlla. tabaski ñëw ku nekk dem dara du wuti sam xar, ku ne na man xarum nangam laa bëgg, yàlla na tey leen de la yanaala llaahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa, yàlla moom ndawal gu bari gi yitteelu ko lool, deret ju bari ji yitteelu ko lool, walaakin yanaaluhu taqwa minkum, ragal yàlla gi moo ko yitteel. moo tax nit ki mën naa lay xarum 75 000 am ko lay xarum 300 000 borom xarum 75 000 ëpp ko tuyaaba ca yàlla, ndax yéena ci. ragal yàlla googu moom mooy ruuxul amaal, jëf yépp ragal yàlla moom mooy ruuxi. mooy waral léeg-léeg nit ñaari ñëw julli fii ñaari rakka, ñaar ñëwandoo jàkk julli ñaari rakka, kii ñaari rakka mu am ca million tuyaaba, kii ñaari rakka mu am ca ñaari tuyaaba. léeg-léeg sax ñaari rakka kenn julli ko ñu taxañ ko sànniwaat la ko ne la jëlal, yàlla nee na bëggut, ndax taqwallaahi ga ca xol ba ak yéen a jàng. aj Màkka sax li muy foor foor yonente bi neen léeg-léeg nit ñëw Màkka ne labbayka allahumma labbayk, yàlla na yabal benn waaye ne ko neel kooku laa labbayka la ko wala saxday, soxla ma sa labbayka yow kenn woowu la fi, dangaa ñëwandoo nii rek waaye xam nañ ñi nga ñëwee. kon taqwallaahi moom mooy ruuxul amaal, te boo ko xasee am da ngay nekk rabbaani. fexe ba bu weeru koor jàllee nga wut ay projet, del taxawal ay mbir, del def ay mbir yu soo sewaan yoo xam ne moo lay may taqwallaahi. taqwallaahi googu soo ko amee ba nekk rabbaani mooy tax ba bu la nit tooñee booy fayu nga fayu lu toll la nu tooñ yam ca. ab jullit du tooñ bay tooñ ñaar bi. yàlla wax ci alxuraan ne fa man ihtadaa alaykum fahtaduu alayhi bi misli ma ihtadaa alaykum, mu teg ca wattaqullaah, bu ngeen dee fayu leen tooñ te yam ca, te ngeen ragal yàlla bu leen ëppal. loolu il faut nga nekk rabbaani doo koo man. waaye yàlla daa bëgg nga nekk rabbaani ba moo te ni ko lekk riba, te pour nga nekk rabbaani li ci gën a gaaw mooy nga ragal yàlla ba léegi. moo tax ba mu koy tere ne ittaqullaha wa zaru ma baqiya min ar-riba, ragal leen yàlla te moo te ni ko lekk riba. kon pour nga bàyyi riba da ngay nekk rabbaani. mu ne bu ngeen demee bay faatu day lu ngeen fi bàyyi lu ngeen yóbbaale wut baax na, waaye fexe leen moom ba yóbbaale ragal yàlla. yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi wa laa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. gis nga ni mu lëkkalee haqqa tuqaatihi ak illaa wa antum muslimuun, daa bëgg a wane ne kat pour ngeen nekk muslimuun il faut ngeen ragal yàlla haqqa tuqaatihi. waaye mu ne même bu ngeen dee dimbalante pour ngeen nekk ay rabbaani yoon dee leen dimbalante ci taqwallaahi wa taawanu alal birri wat taqwa. su ngeen dee lekk itam na ngeen lekk lu teey,
waaye ngeen boole te ragal yàlla wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba wattaqullah. mu dem ba ne sax ñi ragal yàlla day te mooy rabbaani yóoni ñoom laa àndal inna allaha ma'a alladhina taqaw. kon ndekete yow diplôme bi ñu diggee ci koor boo ko amee yow sa affaire baax na ndax jële nga ca ndeke ànd ak yàlla ndax yàlla moo ne ñi ragal yàlla laa àndal. mboolem yonent yi yàlla yónni woon ñoom ñëpp biñ ñëwee lañ leen wax si nit mooy fattaqullaha wa ati'uni ragal leen yàlla te topp ñu nit ñi yàlla yónni. kon yàlla dafa bëgg jaam bi am ragal yàlla ndax loolu mooy tax jaam bi nekk rabbaani. su dul loolu day góorgóorlu ci koor gi bu ñu wooree mu bàyyi, bu nit ñi teewee muy góorgóorlu, bu nit ñi demee mu baax. te yàlla soxlawul loolu ci ñun. lim soxla ci ñun mooy ñu am ragal yàlla kon dañuy accompagner at mi yëpp ba suñuy jëf ak suñuy wax ñu ci ànd ak ragal yàlla, waaye fu ñu toll yi di góorgóorlu ci lu baax. ndax fexe ba am diplôme boobu ragal yàlla mooy tax sax mboolem li ngay jëf lépp ñu koy nangu. su amul kenn du la nangul dara. yàlla moo ne innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. yàlla ñi muy nangul seen jëf mooy ñi ragal yàlla. kon nag ragal yàlla am na solo de. lii kay moo tax yàlla ne woor leen ndax ngeen ragal yàlla, julli leen ndax ngeen ragal yàlla, génne leen azaka ndax ngeen ragal yàlla, bu ngeen dem màkk yóbbu leen ragal yàlla, bu ngeen tabaski na ngeen ci ndax ragal yàlla mooy lépp. innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. gis nga innama la jëfandikoo xasro. ñii rek lay nangul la wax, ñii rek lay nangul. kon pour nga nekk rabbaani fexeel ba am ragal yàlla. lan mooy ragal yàlla? ragal yàlla imam Ali ibn Abi Talib daf koo firi mu ne ragal yàlla ñeenti baat la. alxawfu min al jalil wal amalu bit tanzil war rida bil qalil wal isti'daadu li yawmi rahil. neen li mooy ragal yàlla. alxawfu min al jalil wal amalu bit tanzil war rida bil qalil wal isti'daadu li yawmi rahil. al isti'daad li yawmi rahil. Ali neen ragal yàlla googu nga xam ne moo tax nga nekk rabbaani, moo tax ñu digal la koor, moo tax ñu digal la aj màkka, moo tax ñu digal la génne azaka, moo tax ñu digal la julli tabaski jàng alquran, moo tax ñu nangul la say jëf. ragal yàlla jooju ñeenti baat la. bu njëkk bi mooy alxawfu min al jalil. xawfu min al jalil mooy ngay bàyyi xel yàlla, rus yàlla, bàyyi xel yàlla ci lépp, ci say wax ak ci say jëf. soo wéetee soo wéetili ko. yàlla woona yonente bi ba noppi ne ko ittaqillah yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillah. yow yonente bi ragalal yàlla. gannaaw moom lañ ko digal kon xanaa keneen mënut a wax. bàyyi xel yàlla ci lépp. loolu boo ko defee dootoo sàggane mukk julli, dootoo sàggane mukk koor, dootoo sàggane azaka, dootoo lekk lu araam, dootoo def bàkkaar ci tay. alxawfu min al jalil. foofu rek la nit ñi rawantee nag. moo tax yàlla nee na innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama inna akramakum inda allahi atqaakum. ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen. foofu la nit ñi rawantee. ragal yàlla moom mooy lépp. moo waral ngay julli, mooy waral ngay woor, moo waral ngay génn azak. moo tax boo dee woor ba noppi yow nga seetlu ne yow ragaloo yàlla, bay ba nga xoolaat sa bopp sa koor ga. yow ba bokkoo ci borom koor yi yonte boo xoon ne kon dañuy woor ba noppi ñu delloo leen ko. ndax diplôme bi joxe ci koor moo ragal yàlla, te yow seetlu nga sa bopp yow amoo ragal yàlla, kon war ngaa xoolaat sa koor ga. ragal yàlla googu moom la foofu la nit ñi rawantee. ku gën nit foofu nga ko gënee. inna akramakum inda allahi atqaakum.
kon bu njëkk mooy al xawf min al jalil, ñaareel bi mooy al amalu bit tanzil, mooy ngay jëfe li alquran wax, ngay jëfe topp alquran yàlla ko wàccee ngir ñu topp ko. lim bëgg lépp wax na ko, wax ne maa farratna fi kitaab min shay, bayuma dara. noppi yónni ndaw ne ko dama leeral ko, sàkk it ay borom xam-xam ginnaaw ndaw loolee ñoom itam ñu koy leeral. pour lan? pour ñu xam li yàlla bëgg, xam lim bañ. al amalu bi tanzil. ab jullit li ko war mooy di jëfe alquranul karim, ndax ay ndigal ci nekk ak ay tere. bu ñu gisee ni ko sëñ Tuubaa defoon du leen lu may xam ne mooy téere bi gën a màgg ci kaw suuf. yonente yi sax alquran leen gën, ndax alquran sifatun lillaahi, melow yàlla la moo tax. alquran du mbindeef, melow yàlla la, daa bokk ci yàlla. léegi nag yàlla dafa bëgg nga di ko topp, di topp ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Ali nee na ragal yàlla bu doon te ne ñeenti tànk la, bu doon am mbaar mu am ñeenti jën, benn bi ma njëkk wax mooy alxawf mina jali, ñaareel mooy alamal bi tanzil. lépp looy bëgg a dugg nga xool lu ci alquran wax, waaye lépp lu alquran tere nga sore ko. sëñ Tuubaa day ci jamonoom ni mu daan yare, daanaka léeg-léeg sax mu àggoon ci bis yoo xam ne nee ñu danaan moom du ma waxati lu dul alquran. nga xam ne même mbiri adduna yi sax ci alquran lay génneel aayat wax la soxlaam, léppam alquran la woon. alquran boo ci jàppee moo tax nga nekk rabbaani. ñetteel ba mooy ar-ridaa bil qabul, ñetteel ba ci ragal yàlla. Ali nee na mooy nga gërëm lu tuuti, nga doylu. doylu adduna doylu rek moo la fi may jàmm, waaye loo mën a am gis ku la ëppale, lu mën a doon nag gis ku la ko ëppale. doylu rek moom mooy tax sam xel dal ba dooy fér-féri ba mu xañ na jàmm, mbaa ngay dugg ci ay tooxi duna ak i lëxóor yoo xam ne day jural gàcca, dina jural ay daan ci adduna ak àllaaxira. doylu. alqanaatu kanzun laa yafnaa. kon pour nga ragal yàlla nekk rabbaani, doylul te xam ne yàlla mooy joxe. lépp lu mu la jox nga gërëm ko, doyloo ko, lu mu la xañ nga muñ ko. ñeenteel ba nee na ci ragal yàlla mooy al isti'daadu li yawmi raxiil, foo toll ngay waaj yawmal qiyaama. ndax tukki bi kay fi ne départ nañu, bu doon am marché la fi mu ne sifflé nañu, ñun ñëpp ci marché lañ nekk fi mu ne sifflé nañu ba pare, temps baa ngi dem. kuy jouer kuy tappalee si waaye temps bi moom mi ngi dem. ab course lañ nekk boo xam ne sifflé nañu, ku daw baax na, ku taxaw di tendee fa it baax na, waaye sifflé nañu moom te heure baa ngi dem. muy àdduna si ñu nekk. fan lañ jëm? yawmal qiyaama. départ nañu ba noppi. jullit bi na xam ne bu nekkee ci àdduna mi ngi mel ne élève bi nekk école ci examen, dugg ci salle d'examen bi bañ jox ko question yi mu war a tontu, dañ naan ko am nga 2 heures de temps wala am nga 3 heures de temps wala am nga 4 heures. su bindee moo xam, su bindee moo xam, waaye bu heure ba jotee ñu jël fooy yëpp. kenn ku nekk ci ñun fi ne li ngi àdduna nekk ci examen boobu. mais ñun li gën a garaaw ci ñun nag mooy bu dee école bi moom dañ lay wax ñaata heure lañ la may, mais fii moom doo ko xam, loolu problème bi. fi ne fooy bi ñu la jox ne la bindal li nga jàngoon ngay bind ci àdduna, fi ne xamoo kañ ñuy jël sa fooy. daaw rek weeru koor daaw 2024 am na ñoo xam ne ñoo doon woorandoo, ren ji jël nañ seen fooy ba dem nañ fi mu ne. te xamuñu woon daaw ne ndekete koor 2025 dañ fekk jël seen fooy. ñun ñii ci jàkka ji kenn ci ñun ku xam ne koor 2026 dana la fekk dañoo yaakaar rek njort dong, kenn ku ci am yaqin amut.
ku nekk rabbaani te xam ne yaa ngi ci examen te sa fooy à tout moment mën nañ ko jël nga gaaw kon tarkiis bind yow concentré wu ci sa fooy di bind bul am jotu ca keneen bul yittewoo ay bi jàmbur ndax yow amoo jot gi waaye yow boo nekkee toog ay bi jàmbur fa ñu nangu sa fooy nag yàlla ci examen di bind naan kenn la mbind baaxul xoolal kee la muy def kenn la mbind baaxul bàyyi sa fooy yow bu sa war a jeexee ba ci sa fooy nag concentré sa fooy di bind nekk ci li fi andi mooy jaam sa borom wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun nga waajal yawmal qiyaam xam ne kursi bi moom sifle nañu ñëpp départ nañu fañ dem mooy yawmal qiyaam yàlla ne fa firru ila llahi daw leen jëm ca yàlla kuy daw ak kuy tendaafal ak kuy daagoo kuy raam ak ñëpp danañ dem moom ñëppay dem waaw kon fexele bokk ci daw yow gaaw a àgg loolu la yàlla bëgg ci yow ba tax mu indi la weeru koor bëgg nga nekk rabbaani moo tax benn nitu yàlla bu ñu daan wax Bishr al-Xaafi dañ ne ko nit ñi day am na ci ñoo xam ne su weeru koor ñëwee moom dañuy farlu lool di ca góor-góorlu waaye bu weeru koor jàllee nag moom ñu teg seeni laxasaay Bishr daal la accam ñooñu de mooy ñi nga xam ne ñoom ci weeru koor rek la ñu xam yàlla weeru koor la ñu am jotug yàlla ci weeru koor la ñu am jotug yàlla bu weeru koor jàllee moom ñu ne yàlla ñun amuñu sa jot ba déwé net te yàlla bëgg ci yow loolu de daa bëgg bu weeru koor jàllee nga xam ne yàlla bi nga doon jaamu ci weeru koor gi bi nga waree tey la fi gën a nekk kon nga nekk rabbaani rabbaani mooy lan mooy nga xam ne weeru koor li muy baax doyut ndax dangaa jëm fu sori tukki bu sori nar faa tëdd lu yàgg te xamoo kañ nga fay jóge te la nga fay xewloo lépp mooy li nga jëfoon kon yow même boo dundoon junni at doyut yàlla ci mbaaxam xam ne kat sa dund gi daa gàtt te fa nga jëm itam daa yàgg lool mun a xaaral ma may la ay occasion xaaral ma may la laylatun xayru min alfi shahri xaaral ma may la bés boo xam ne boo ko wooree benn bés ma sori la sa war a dox juróom-ñaar fukki at waaye taxul mu doy ndax lu baax bu doyoon lu baax bu doon doy kon doone damay woor di naafila teg ca di jàng alquran di sarxe di fekk jotaay yu baax yi di tudd yàlla di jàng xasiida bu ñu waree sax du ma bàyyi damay génne muurum koor damay woor sitta min sawa yu baax yooyu danay jàngal ne lu baax doyul kon li lay sauvé yow mooy nga nekk rabbaani mooy benn bu ñu waree nga continuer ci yu baax yi moo tax lislaam ne la soo wooree weeru koor ba ñu wari def nga lu baax a baax am nga yu baax yu bari waaye doyut de moo tax génneel murum koor nga génne murum koor mu ne la baax na lool de waaye doyut de soo mënee woor juróom-benn fan ci Sawaal teg ca def ko baax na yonent bi nee na ku woor weeru koor ba mu jeex mu woor juróom-benn fan teg ca mel ne na woor na dundam gépp nga woor juróom-benn fan min Sawaal ñu ne la def nga lu baax de waaye doyut de ay boo mënoon a woor benn yow mu Arafa nga woor yow mu Arafa muy tabaski fukki fan juróom-ñeent fan tabaski yàlla weeru tam xarit teeru ñu ne la yow de waroon nga weeru koor woor juróom-ñeent fan min Sawaal woor yow mu Arafa waaye tam xarit gii de am na ñaari bis yoo xam ne boo ko wooree ci ak a rëy muy Taasuwaa ak Ashura juróom-ñeenteel ak fukkeel ba gis nga boobu yàlla daa bëgg a jàngal ne la ak ayaamul biid boobu yàlla daa bëgg a jàngal ne la yow dama bëgg nga nekk rabbaani ba nga xam ne sa koor doo ko yemal ci weeru koor mais am na ñoo xam ne fi mu ne ñu sant faal ak ñan weeru koor rek la ñuy woor bu dee paa sax moom nag ñoo xam ne moom weeru koor sax fekk leen ci moom mais yàlla daa bëgg nga nekk rabbaani di woor weeru koor
di woor sitta min shawwal di woor yawmu arafa di woor tasu'a di woor asura di woor ayaamul biid yow kon yaa ngi nekk rabbaani pour nga nekk rabbaani moo tax yonent bi ne la fukki fan ci weeru koor fukki fan yu mujj yi dee ca dàkk laylatul qadri muy guddi goo xam ne moo gën junniy weer moom yonent bi mu ne yàlla day xamaloon na ma ko ma dem ba leen koy bëgg a wax romb ñaar ñuy xuloo ma di leen àtte farfàttak kon léegi dàkk leen ko rek ci fukki fan yu mujj yi pour nga nekk rabbaani nga xam ne yi bëgg wér maanaam fukki fan yu mujj yi yow guddi yëpp nga yàpp wa laylatul qadr loolu mooy rabbaani guddi gu jot nga jàpp laylatul qadr ba fukki fan yi mat su ko defee dana la leer na moom daj naa laylatul qadr bëgg nga nekk rabbaani moo tax ñu ne la dee ci boole waaye di jox ndogu ku woor yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku jox ndogu ku woor da nga am tuyaaba ju tal na jam am moom waaw yow yaa ngi war ba noppi fas yéene jënd ndogu pour sa bopp ñu ne la ba tey joxal ndogu ku woor xanaa kon loolu mooy nekk rabbaani mooy lu baax bu ko doyal lu baax bu ko doyal deel dem jàkka ji di fekk taraaweex lu am solo la ñu bari dañ naan naafila koor la du farata kon du ci sama bopp du farata da naam waaye boo xamal la ci nekk ci ngëneel day dootoo ko rate te fi nekk même ña koy rate it nekkuñ ci lenn lu ëpp solo naafila ga jàng alquran ci weeru koor lu am njariñ la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan yokk luy jàng alquran jibril sax daan ñëw weeru koor jibril déplacé wu ñëw ci moom ñoom ñaar ñuy nafarante alquranul karim ñu ne la del xëdd yonent daal ne yàlla ak malaakam dañuy julli ca ñay xëdd xool woowu yiw mu ne sama xeet wi dañuy am aw yiw ba faaw li feek ñi ngi yeewu fajar di xëdd mu ne la weeru ko bu ñëwee boo góorgóorlu ba dem umra ji yonent bi ne dangaa mel ne da am nga tuyaabay ku aj màkka goo xam ne maag yow ñoo ca ànd yooyu nag ma wax yëpp dañ ko wax ci weeru koor ngir bëgg nga def ko ab formation bu weeru koor jàllee nga continuer ca su weeru koor jàllee xamal ne jox na ko woor ba tey noonu la baaxe woor ba tey noonu la baaxe dem naafile ji ba tey sa kër wala ca jàkka ja noonu la baaxe jàng alxuraan ba léegi noonu la baaxe umra ji ba léegi noonu la baaxe loolu mooy tax nga nekk rabbaani julli bi dañuy bëgg fu mu toll mu naan qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin sama julli sama jaamu yàlla yépp sama dund ak sama dee yàllaa ko moom loolu mooy tax nga nekk rabbaani loolu mooy tax nga nekk rabbaani nga xam daal yow yàlla rek ngay topp lu yàlla bëgg yaa nga ca lu yàlla bañ sori nga ko sa yëngu lépp ak sa dal wut ngërëmul yàlla la borom dëkk bi de ci loolu la nekkoon wut ngërëmul yàlla de coonaam bépp moom la woon moo tax benn bis ba muy sàkkerloo mag ñi ndeysaan ab yoor dem jël ñaari miisi mburu ñëw jox leen ko ca yërmandeem ja mag mu ñuy wax sëñ Moussa Alima Gueye siggi nangu mburu mi daal na sëñ bi jazaakumullahu xayran sëñ bi waaxu tànk wi dëgër delluwaat ca biir jëlaat mburu ñëw joxaat ko ne tekk di ko déglu sëñ Moussa ne mën a ceel sëñ bi ne ma Moussa te ngaa waxaat la nga waxoon sànq ne ma nag Mbàkke ke day bañ nga sonn ndax dama ngi sànq bi ma ko waxee nga waaxu dugg ci bi indiwaat ma bañ na nga sonn sëñ bi ne ko waaw boo ko waxaatoon day damay dellu di indi rek ba la fa nekk jeex waaye kon duma bàyyi ndax adduna si jazaakumullahu xayran dong laa fi wut jazaakumullahu xayran dong laay wut ci adduna mooy yàlla yàlla fa la aw yow rabbaani yëngum bépp rabbaani
dem ba temps bi amutul muy sànq saa yoo waxtaan ak moom bis boo duggee ci waxi àdduna sensé débat mu commencé moom di dara alxuraan moom bokkatul pour sakkanal waxtoom rabbaani loolu lañ bëgg ci jullit bi yëngoom beg dalam bi yëpp mu nekk ngërëmul yàlla même booy liggéey sa nekk sa place di yett ay dénk ministre nga mbaa ngay dagg ay weñ ministre métallique nga wala électricien nga di monter ay lampe def ko ngir sàkk wërsëg woo jaamoo yàlla nga am yéene jooju su boobaa léegi booy tabax booy ñaw booy réparer booy jaay lépp day nekk aw yiw day nekk ak jaamu yàlla nga xam ne liggéey bi da nga koy def mu nekk wasiila mu nekk moyen pour nga mën a dund pour nga mën a suturloo mën jaamu yàlla man tere sa njaboot. weeru koor nag li ma ko waxoon sànq école la boobu yàlla da ne ab école la boo xam daa bëgg mu jàngal leen lan mooy tax man nan ngeen di nekk rabbaani mais di fekkee weeru koor ba noppi weeru koor jàll mu bàyyi gis nga ko xam nga kooku ni mu mel mooy ko jàng ba am ab diplôme moom daal lem diplôme ci yoroon ngeganaayam di ca tëdd noonu la mel lu mu koy jariñ mbaa mu xotti diplôme ba diplôme boo ko amee li muy jariñ mooy nga exploité ko liggéey ci jàngal ñeneen weeru koor fekk ko ko def nga formation ba am nga diplôme taqwa nga lem ko tëdd du am njariñ moo tax jullit bi war nay bàyyi xel am na ay bind yu ko weeru koor di jàngal xam naa foofu lay jeexale bind yu ko ay weeru koor di jàngal pour mu nekk rabbaani bind boobu ba ci njëkk mooy weeru koor ba too dañ naan la weeru koor ñaari fatara la am de siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaan ni sëñ Tuubaa ci tasadu sixaar koor moom ñaari fata dong la am amul yokk amul wàññi bi njëkk ba ban la niyatuna mooy yéene ñu ne la koor kat boo xëyoon tey jii xiif ak mat te yéene woo sa koor du baax de koor foofu mi ngi lay jàngal ne la nekk rabbaani ba même bu ñu waree lépp looy def ànd ci ak yéene ndax yàlla yonent bi sama nee na innamal a'maalu binniyaat weeru koor daa bëgg nga nekk rabbaani ba booy sarxe na nga ci ànd ak yéene ju sell booy jàng alquran ànd ci ak yéene sooy dimbali sa mbokkum jullit ànd ci ak yéene lépp na nga am yéene ju sell waaye boo wooree it da ngay bàyyi xel yàlla ba loo wét doo lekk doo naan kenn du woor di wéet di ñam dara koor moom masha allah moom day sell moom waaw ña ngi ni sax li ñu doy waar bu ñu wéetee dañu jax dara ndeysaan yàlla ne dafa bëgg nga nekk rabbaani ni ngay bàyyee xel yàlla ndax bi ngay wéetee tax lékkoo noonu da nga xam ne maa ngi lay gis parce que bu la neexoon nga ñam dara génn nit ñi damaa woor kenn du ko xam de kenn du ko xam waaye yow xam nga ne su kenn xamut yàlla moom xam na nga bàyyi xel yàlla ba tax lékkoo noonu yàlla dama bëgg nag léegi nag lépp lañ fa ci lu baax nañ ci ànd ak sellal boobu loo wéet bàyyi xel loolu xam ne yàlla mi ngi janoog yow kon même liggéeyu adduna sax bu ñu sant nga koy def ànd ci ak sellal te xam ne ka la sant liggéey bu la gisul yàlla mi lay gis nga am contrat fenn di liggéey bul ne rek kenn contrôle ma kon naa ko defee ni moo ko entré déedéet xool ci yàlla ni ngay xoolee yàlla ci koor gi loolu bu ko ñëpp defoon kenn du sàccati kon kenn du sàcc bi su bàyyi woon xel ne na muy woore ba bu wéetee du lekk du naan ndax xam ne yàlla ngay gis bàyyi xel noonu yàlla du jël alal jàmm moo tax yonent bi sama noonu laa yasriqu as-saariqu hiina yasriqu wa huwa mu'min sàcc bi yonent bi nee na jamono jëmi sàcc gëmul yàlla loolu yëpp jàngale wala yazni az-zaani hiina yazni wa huwa mu'min kii njaaloo it jamono yi muy njaaloo gëmul yàlla ndax pourtant kii njaaloo de pourtant moom mooy ki moo doon woor barki démb kii njaaloo moo doon woor barki démb lëkkut nañu ci koor gi bi ñu waree moo doon njaaloo waaw lu tax mu bàyyi yàlla xel ca koor ga ba na bàyyi ko xel bi ñu waree bay njaaloo mbaa muy sàcc mbaa muy wax lu amut mbaa muy jëw mbaa muy rambaaj mbaa muy def leneen lu tax bàyyiwul xel yàlla
kii ger ci kaw tali bi wala muy ger borom société bi mbaa muy ger ak nit ñi am nañu ko defal loo xam du yoon buñ bàyyi woon xel yàlla ñu ko bàyyi woon ca koor ga ba dugguñu kenn du gerat kon ñoom nekkuñu ay rabbaani yi dañoo war nekk rabbaani yi ba bàyyi ger di bàyyi xel yàlla nañ ko bàyyi woon xel ca koor ga weeru koor dalay jàngal ne boo dogee ci weeru koor te tey ko dangay fay ba nag boole ko kafaara bu dee sëy la moom borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne ku ko def ci weeru koor ba ci weeru koor da ngay fay kafaara bu dee lekk ak naan nag moom la imam Malik wax ne moom ku ko def moom it moog sëy yam da ngay kafaara bu dee yeneen mazahib bi dañ ne moom da ngay fay kese waaye lu ñu mën a am foofu yàlla dala bëgg a jàngal ne la ni ngay juume ba ni ngay doge ci bëccëgu weeru koor tey ko ñu ne da ngay kafaara mooy wooral ñaari weer yu tegaloo mbaa nga leen juróom-benn fukki ni ko doon jox lu ko suur loolu dañ laa bëgg a jàngal ne la saa yoo juumee même bu ñu waree saa yoo juumatee ba def ab bàkkaar kafaara ko noo koy kafaara defal lu baax teg ca juum nga ba jëw yow am na ko la yóbbaale ba nga jëw nit nga dawal gaaw sa kër nga wéet julli ñaari rakka tuub jëw ba juum nga ba wax lu amut tuub ko jëlee sa alal dara gaaw sarxe ko ngir kafaaraa ko wax nga wax lu amut am na lu sa bët buy xool te daa araam moo xam Facebook ngoo gis wala TikTok wala ci mbedd mi sax te la waroo ko woon a xool gaawal dugg sa biir néeg jël sa kurus wax astaghfirullah téeméeri yoon kafaara loolu la la weer ko di jàngal loolu moo tax nga nekk rabbaani yi génn kilifa gu mag fii ci Touba Serigne Massamba Mbacke am na taalibe bu mag bu ma sa dégg mu saaga benn yoon si Massamba ne ko da nga koy kafaara ni nga koy kafaara mooy mi nga soloon da ngay saaga da nga koy summi dem ca marché ba jaay ko saraxe njëgg ñëw toog ci ron garab gi wax astaghfirullah téeméer yoon ñu doo ko mën a ànd ma ak yow wenn saaga kon weeru ko mi ngi lay jàngal ne la nekk rabbaani ba saa yoo juumee def lu dul noona defal lu baax teg ca alquran moo ne innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat yu rafet yi yu baax yi dafay effacer yu bon yi kon saa yoo juumee ba def lu dul noona gaawal nga def lu baax teg ca te loolu yonent bi sax nga nu koo leeral sax ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi'il sayyi'atal hasanata tamhuha saa yoo defee aw ñaawteef yonent bi neen teg ca lu rafet ndax mu effacé ko loolu la la koor di jàngal moo waral ngay kafaara boo doogee te tay ko yonent bi ne la sallallahu alayhi wa sallam boo wooree bu nit ñëwee di la cokkaas mbaa mu lay provoqué pour am histoire ak yow mbaa mu lay wut nee ko inni sa'imun man damaa woor waaye léegi da ngay bàyyi xuloo xeex ci koor gi bu ñu waree nga ko ni xuloo xeex loolu nga bëgg a def déedéet dañoo bëgg nga jàng muñ provocation ku lay provoqué muñ ku lay cokkaas nga jàng ni ngay maîtriser sa bopp ba muñ ko ci koor gi bu ñu waree it nga continuer ci noonu bu ñu waree it ku la cokkaas nga ne ko moom du ma la topp loolu lañ jublu ba mu naan la soo wooree nit ñi cokkaas ne ko inni saa'imun daa bëgg nga jàng maîtriser sa bopp ba même bu ñu waree nga nekk rabbaani ba dootoo xuloo dootoo xeex xuloo xeex l'islam daf koy tere yonent bi daf koy tere koor it dafa ñëw pour xeex ko moo tax mu ne ku woor du xuloo du xeex waaye daal dañuy bëgg nga jàng ko ci soo waree it na nga gën a yokk sa jaamu yàlla ndax gis nga julli moo gën a màgg ci mboolem jaamu yàlla yi te pourtant da ngay julli ba sëlmal ne asalaamaaleykum yàlla lee fa izaa faragta fansab wa ilaa rabbika farghab julli nga ba pare ñu ne la waaw mu ne waaye dama la wuti sa borom demal xooli waat foo mën a amee sa borom wa ilaa rabbika farghab kon boo waree it xamal ne waree nga ba noppi waaye na nga wooraat na nga umaat koor ci ay ñaawteef moo tax nga nekk rabbaani fa kullu man saama an ir-razaa'ili fa innahu yafturu bil fadaa'ili loolu la Sëñ Tuubaa jàngale ku wóor ci ay ñaawteef di nga dog ci ay ngëneel loolu moo tax yaay yonent Yàlla Isaa
ba mu amee doom ju amul baay doom joo xam ne yàllaa ko ko jox yàlla yónni malaaka mu jël ak ruu ñu def ko ci biiram mu am doom te jarul fenn coow li bari lool ku nekk nu koy interpréter di ko tuumaal ba coow la baree mu xam ne bu waxee mën naa wax lu ëpp lu mu wax daf ne inni nazartu lirrahmani sawma damaa woor du ma wax. kon yow jullit bi boo wooree weeru koor ba weeru koor jeex continuer li des ci at mi sa bët yi dee ko wooral ci xoolu araam ndax nga nekk rabbaani sa làmmiñ wi da nga ko wooral ci wax lu dul noona ndax nga nekk rabbaani sa nopp yi rek waaye na nga ko wooral ci déglu lu dul noona ndax nga nekk rabbaani sa biir bi na nga ko sàmm bu ci tàbbal lu dul noona ndax nga nekk rabbaani sa loxo bi bu ci laa lu dul noona sa tànk bi bu ci jëm fu dul noona loolu mooy tax nga ñoom bàyyi la xel ne Sëñ Tuubaa nee na doomu aadama juróom-ñaari cërëm yi cër bu ci nekk dafa jaakaarloo ak bunt ca safara bunt bu mu ci mooy yàlla rek foofu la jëmm ji jaare tàbbi safara wax na ko ci Munawwirus Sudur wala Mulayyinus Sudur kon li lay musal mooy nga nekk rabbaani ba sa cër yëpp nga sàmm ko te loolu la koor di jàngal koor daf lay jàngal ne la xëdd lu am njariñ la boo yeewoo fajar di xëdd sax yàlla dafay julli ci yow nga góorgóorlu wut sa xëdd am ñoo xam ne sa tàkkusaan yi jënd seen xëdd denc koor ne la pourtant xëdd bii tax ngay kër yi de sunna rek la am na nag foofa farata bu ñu fa war def mooy julli suba kon yow miy sonn ci xëdd te muy sunna kese julli farata ma waaye am na ñooñ nañuy farloo di yeewu fajar ci koor gi bu ñu waree moom du leen ca fekk yàlla daa bëgg nga nekk rabbaani ba na ngay yeewoo fajar di xëdd di julli ñaar rakkay fajar nga koy yeewoo di julli suba ndax mooy farata bi te bu ñu la waxee ne la ñaar rakkay fajar yonent bi nee na moo gën adduna ak li ci biiram maanaam nga moomoon adduna sépp ak li ci biiram def ko ci yoonu yàlla yonent bi nee na loolu li muy rëy rëy julli ñaar rakkay fajar moo ko gën ñu ne bu fekkente ne ñaar rakkay naafile fajar lañ la wax loolu kon ñaar rakkay farata yi noonu nu war a toll te ku nekk xam ne farata moo gën naafila kon ñaar rakkay fajar moo gën adduna ak li ci biiram waaw kon ñaar rakkay suba yi moom nu mu war a toll léegi nag pour nga nekk rabbaani yow del jiital farata yi naafile yi moom ay complément la da nga koy mottali ko pour say tuyaaba yokk waaye nag bu mënta ñàkk deel def farata yi Sëñ Tuubaa loolu laan digle am na weeru koor wax ndaa teru mu woo mag ñi ba ñëw mu ne leen weeru koor teru na ku mën a boole di woor ak liggéeyu kër gi booleel ñaar yëpp ku ko mënul nag bàyyil sama liggéeyu bopp tey woor bañ wari loolu Sëñ Tuubaa daan santaane ndax daa xam ne farata lañ war a jiital nee ñu am na at moo xam ne da koo wax am ko ne ko man day koor gi dama ci am jafe-jafe mu ne ko luy jafe-jafe mu ne ko ndax su ma wooree ba ngoon man naa am du ma am lu ma ndogoo sëñ bi ne ko ca ñàkk caaxaan yi ak ñàkk donke ne ko su ma xamoon ne lii ngay wax day du ma la bàyyi xel sa wax ji ne ko xanaa sa moroom moom nit rek boo ko xëy ba ngoon mu jox la añ bu mag mu tam na yàlla kon del jiital farata yi ni ngay sonn ci koor gi ci ay naafila dem jàkka ya naafila ji yow fajar xëdd yow fajar julli gée boo koor jàllee yëpp góorgóorlu ci farata yi fexeel ba julli gée ca jàkka ja nga di ca góorgóorlu moo tax nga nekk rabbaani gis nga bu ñu waree nga góorgóorlu fexe ba jàkka yi ngay julli waxtu yi wala soo ko mënul sax gën ngaa néew ngay julli ci gée ak fajar yow yaa koy naafila guddi yëpp yéen a yem yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne képp koo xam ne dem na julli ci gée ca jàkka ja ànd ak imaam boo ñibbee sa kër te dina la wet dañ lay bindal tuyaabay ku fanaan ku naafila genn wàllu guddi gi waaye boo yeewoo fajar nag dem jàkka julli ci suba yaag imaam yonent bi neen dañ lay bindal tuyaabay ku fanaanee naafila guddi gi ak am njariñ julli mbooloo ak am njariñ kon na ku nekk fexe nekk ci ñun rabbaani ba même bu ñu waree na jàkka yi di fees na jàkka yi di fees surtout julli gee ak jullit suba rawatina tàkkusaan léegi moo wax yëpp sax tàkkusaan mooy salaatul wusta daa am njariñ lool yeneen defe ne woon ku julli ñaari sent yi day da nga dem àjjana mooy julli tàkkusaan ak julli fajar moom di ko def ci jàkka ji moom jar na lu ne
ndax li ci yoon bi wax ni mu baree képp ku yow fajar julli nee na yow yaa ngi ci kaaraange ak yàlla ba noppi it boo jullee ànd ak imaam ñu bindal tiyaaba ku fanaane naafila guddi gi kon weeru ko daa bëgg nga nekk rabbaani ba ni ngay farloo ci naafila yi waaye bu ñu waree it nga continuer ci farata yi ak ci naafila yi julli yoor yoor lu am njariñ la même bu ñu waree mën nga ci continuer ndax moom saa yoo ko defee ñu bindal tiyaabay umra tiyaabay ku goreel juróom-ñaar fukki jaam tiyaabay ku leele ay miskin yu du jeex gis nga yàlla ni mu bari yërmande yàlla dafa bari yërmande moo tax ba ay jaamu yàlla yu bari mu sant ñu ko dig ñu ci ay fay yu rëy te pourtant bu ko neexoon bu ko def ndax jaamu yàlla gi kàttan gi ko defee yépp moo ñu ko may kon normalement ñun waruñ ñu woon a fay dara yàlla bu ko neexoon danaan maa leen bind jox leen ay bët jox leen ay nopp jox leen ak noyyi may leen wér jaamu leen ma force yam ca waaye mu boole te ne la soo ma jaamoo sax ma neexal la xoolal wërsëg bi mu la jox ba nag mu ne la soo ko defee ci yoon yàlla ma fay la ci te pourtant moo la ko jox de moom yàlla moo la jox wërsëg ba nag ne la boo ma ko joxaatee ma neexal la allahu akbar kon jaam bi na fexe nekk rabbaani di wut yàlla ci yu mel noonu weeru koor ba tey dalay jàngal nga nekk rabbaani ba nga xam ne lu baax doo ko waaj xam nga boo jàng sunnay koor ba tey dañ cay boole ne la bokk sunnay koor gaaw a dog bu dog jotee nga gaaw dog loolu xam nga lu ñu bëgg a jàngal dañ laa bëgg a jàngal ne la xayrul birri aajilihi jëf yu baax yëpp yi ca gën mooy ba nga gaaw def bu lu julli jotee bàyyi lépp te gaaw dem julli ci heure bi nga wax jàng alxuraan jot na bawal lépp te gaaw def ko yor nga alal bëgg ngaa dem màkka bul waaj gaawal dem am nga alal heure génne asaka jot na bàyyi lépp bu la ma jot fa de gaawal génne asaka ci jox ko seeni borom woor nga ba waree war ngaa génne muurum koor gaawal yow fajar génne ko wala sax ci guddi ga booy di feeñee mu gën a gaaw bëgg ngaa tabax jàkka bul waaj booy waaj seetaan dina découragé lool am naa ab som dama ci bëgg a tabax jàkka néew yaa dafa ngi jëm yàlla gis nga boo koy waaj seetaan ñëw dina découragé lool gaawal def ko moo tax ne noonu xayrul birri aajilihi li gën ci baax mooy bi nga gaaw def léegi nag bi nga wooree ñu ne la kat gaaw a dog daa bokk sunnay koor nga gaaw a dog bu dog jotee rek nga gaaw dog dañ laa bëgg a jàngal ne la lu baax lépp dañ koy war a gaaw lu baax dañ koy gaawee ndax boo yeex seytaane moo cay dugg wala yàlla ñëw ko dogalam nga wér di wala nga faatu far du ko man te bis boo bàyyee xel ne boo faatoo kat la ngay gën a réccu mooy le 7 mars 2025 ay bu ma ko fekkee woon mooy tey yii fi ne ku faatu tey loolu lay wax ay bu ma fekkoon le 7 mars 2025 ba def nangam ak nangam ak nangam kon yow lii yéexe naa bàyyi ba suba naa bàyyi ba semaine prochaine naa bàyyi ba année prochaine naa bàyyi ba déwén waaw ku la wax dañ ko fekkee te pourtant boo ko fekkoon nag lay gën a ci mooy su ma yëgoon def ko mois de mars 2025 xaw ma woon ne 2026 lay faatu lu baax dañ koy gaaw loolu moo tax nga nekk rabbaani waaye ab jullit daa bokk ci ngànnaayam mooy muy ñaan yàlla addu'aau silaaxul mu'min addu'aau muqul ibaada addu'aau huwal ibaada loolu la leen di sama wax koor ni mu la koy jàngale mooy da ngay woor bay dog di ñaan an zahaba zamau wabtallatil aruqu wa sabatal ajru insha allahu taala ñenn ñi naan allahumma laka sumtu wa bika amantu koor na la nekk rabbaani ba foo tollu deel ñaan yàlla gis nga jaamu yàlla yépp am ñaan daanaka booy julli boo rukkoxee looy wax subhana rabbiyal azim wa bihamdihi boo siyotee looy wax subhana rabbil ala daan ne allahumma ighfir li booy taaye da ngay ñaan booy aj màkka da ngay ñaan booy wër kaaba ga booy naan zam-zam lépp da ngay ñaan koor kon daa bëgg nga nekk rabbaani ba foo toll ngay ñaan yàlla am na ñoo xam ne nag bala ñuy ñaan yàlla ak seen soxla moom ñu nekk ci jafe-jafe yàlla dafa bëgg soo nekkee même ci ak yombal sax ngay ñaan yàlla dafa bëgg loolu xoolal
am nga fi mu nekk nii 5,500,000 fas nga yéene dem Màkka ren jii te yaa ngi ko denc mën naa am sax boo demee réservé nga sa billet ba noppi ba sa visa génn na boo demee dee ci boole naan yàlla yàlla nag ma wërsëgal ma dem Màkka aji yàlla ak bëgg loolu yàlla nga koy ñaan da koo neex ndax yàlla dafa koy neex mooy boo koy ñaan danaan kii day bàyyi na ñépp tàllal ma ay loxo adduna bi am na fi ne 8 milliards personnes juróom-ñetti milliards nit ñu ne ci adduna bi yàlla na kii de moom ba ne ñépp dégg man na te pourtant gisuma de yàlla tawhiid jooju moo ko neex moo tax mu bëgg nga koy ñaan foo tollu deen ñaan yàlla te gis nga yàlla soo bëggee boo nekkee ci xat-xat boo ko ñaanee mu wuy la boo nekkee ci ak yombal dee ko ñaan loolu mooy tax bu naqaree boo ko woo mu ne ah kii de ba muy neex daan na ma woo kon tey bii metti it mi ngi may woo kon naa ko wuyu waaye bëgg bàyyi ba mu jafee rek ngay yaa rab kon allahumma lak jooju ngay wax wala zahaba sama jooju ngay wax koor da lay jàngal nga nekk rabbaani ba foo toll ngay ñaan yàlla say soxla yàlla dee ko ñaan tey am njort rafet na dana wuyu moo ne yonent naanam moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu la sama jaam ñi laajee nee leen fa inni qarib ba nag mu ne ud'uuni astajib lakum kon xam nee ñu li tax yàlla ne yonent sallam wa izaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib te néew ko fa qul lahum inni qarib ñu ne loolu daa gudd moo te yàlla dafa jege daa bëggoon ne jege naa la moo tax néew itam fa qul lahum da nag fa inni qarib maa ngi nii mais ne ko naan maa ngi nii ku may laajte maa ngi nii man yàlla loolu la wax moo tax ku am soxla day ñaan yàlla say soxla kon daal jullit bi na góorgóorlu xam ne yàlla dafa fay andi ngir mu jaamu gi kese nag kese donc képp rek moo tax yàlla bind ko leneen li ñun yeneen yi ñu ciy boole yépp lu dul jaamu yàlla ñu ciy boole suñu fi boppa jaamu boobu nag kon amul période moom weeru koor ak weeru saabaan ak muharram ak rajab ak yëpp moo ci yem loolu moo tax nga nekk rabbaani mooy tax nga jege yàlla mooy tax nga am ngërëmul yàlla waaye boo ko yemalee ci weeru koor donc mën naa am li ngay am ci lu baax du doy mën naa am sax balaa weeru koor ñëw déwén la nga amul ci lu baax fekk yàqu na ndax jëf ju baax yi day yàqu jëf ju baax day yàqu day ni ko def lu baax def bàkkaar ginnaaw ba yàlla màbb ay jëfam kon dañuy góorgóorlu taxam dund gi daa gàtt weeru koor occasion la formation la nañ ci jànge bu weeru koor jàllee nag ñuy tari nekk rabbaani ba weeru koor ñëwaat ñu yees luwaat defar formation bu yees bu jàllee it ñu continuer ci noonu yàlla na yàlla nangu suñu koor nangu ñu suñu ay naafila jéggal suñu ay bàkkaar ñu jot a weesu ci koor gi yàlla nañu ko yàlla nangul te denc ko ba bañ a yàqu di des nag yàlla def ko mu gën lu weesu te yàlla fekk loolu leetul qadri te daf ñu tawfeex ba ñu dëppoo ak moom te yàlla nangul ñu ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu